sa président ñu ngi xool tey li nga xam ne tey démb ak tey daal dina fi am mu di match yi ñu arrêté lépp si ay gunóor waral ko en tant que tey directeur u stade bi gars yi ñu ngi réclamé yow yaa war a pompé li nga xam ne moom moo di stade bi lan nga ñu ci wax. non loolu c'est un faux débat directeur stade n'a rien à voir ak ay gunóor yooyu loolu du sama cër du sama rôle so même bu ñu ko amul aussi duñ ko def ça il faut dire les choses comme telles stade bi li ñu toppatoo mooy aspect matériel aspect technique dañ naan ma kaa ngi dafa dëgg directeur a ko war a def pelouse bi dafa dagg directeur a ko war a defar pelouse bi daa manqué grain directeur a ko war a def porte bi di tëj directeur a ko war a def mais ay gunóor yoonu directeur néewuti parce que directeur choisir structure yi heure bi ñuy football structure yi ñooy choisir heure bi ñuy football bu ñu dee dañuy football guddi gunóor yi ñëw dañuy football mën nañu football leneen lu guddi ñëpp a xam ne par exemple tey instant bi mën ngaa war a football ñaari match c'est d'autant lamp yi si les matchs démarrent à 14h30 on peut jouer 2 matchs donc moi je crois que il faut être plus responsable que ça nit buy wax si dañuy wax lu yanu maanaam fii terrain bële bañ nekkee fee daan nañu football 14h30 ñun ñëpp fekk ngeen fa 14h30 avant ñu amee lampe terrain bële loolu même amoon lampe loolu lañu daan démarrer match yi daan nañu football ñaari match donc maintenant mbir bu amee da ngay jéem a xool par exemple ban solution ngay adapté par rapport ak jamono ji nga nekk parce que jamono ji ñu nekk nii jamonoy gunóor yi la parce que li stade bi écosystème bi li ko wër lépp ak ñax la ñax na fa nekk ci biir stade bi ñax nekk ci biti ñax mi ci biir stade bi boo ko dindee tamit ñax mi ci biti mënoo koo dindi ndax mënoo xëy di bay àll loolu kenn mënu ko donc nag boo génnee ñax mi ci àll bi ñax mi ci biir stade bi ñax mi ci àll bi gunóor yi fa la ñuy jóge di ñëw bu lamp yi tàkkee dañuy ñëw donc loolu c'est évident maintenant ODCAV ak zone yi leen war mooy d'abord jël seen responsabilité leen a dénk ay ASC dénk leen structure yi am nañ autorité bi ñu war a exercer ci ASC yi ASC bu ñu leen convoqué heure disposition yëpp du jël ko danañu leen heure ñu football mais dañuy war a xool lan moo tax ñoom fi ñu toll nii mënuñu convoqué ASC ñu démarrer par exemple 14h30 wala 15h c'est ça aussi le problème je crois que nit ñi dañuy war a plus responsable que ça yéen ñëpp fekk ngeen phase nationale yi 4 matchs ñu doon football match yi ba ne laan démarrer 15h 4 matchs ñu football 11h daaw leen fekk seen kër yi ñëpp 11h daaw leen fekk seen matériel lu tax mënuñu def loolu ñi ko doon def lan lañ ay nit lañ yore ay ASC nekk structure yi ñu xanaa ñoom dañoo gën wala dañoo gën a compétent je crois que les choses noonu la demee li war mooy nañ commencé match yi à 15h wala 14h30 14h30 soo démarré mën ngaa football ñaari match 19h15 match yi jeex avant gunóor yi ñëw ta lamp yi mu ñu dem seen yoon loolu mooy dëgg mais ay directeur stade yoonam nekku ci ay gunóor wala maire wala affaire dem noonu maire bi yoonam nekku ci parce que soo nee par exemple stade ba gunóor yi moo tax football luñ soo léegi jaay xar yi ne la gunóor yi tax jaay yu suñu xar yi ba léegi di ne waa marché bi ne la gunóor yi nag maire mën naa xëy di pompe àll donc je crois que débat bi nañ ko posé noonu quoi pour plus responsable que ça loolu mooy dëgg su fekkee par exemple ñun jàpp nañu structure dañoo dénk structure yi ñu war a organiser ASC organiser des compétitions dañ ci war def fulla ak fayda convoquer ASC à l'heure ñu ñëw football première heure deuxième heure ñëpp a xam ne ni fi mu toll fii mën na nga nawetaan lañ nekk mën nañu football match yi à 14h30 mën naa démarrer beneen aspect bu ñu ciy xool nag ku xëy na par exemple loolu moo tax mënuñu ko démarrer mais loolu amul solo parce que nag fal ñu aussi ñu ay bénéfice dañ ñoo fal pour ñu organiser nawetaan yi yaa ngi dégg fay arbitre yi fay police loolu la ñuy fal mais fay ñu pour ñu ay bénéfice fu mu jëm boo def fan la bénéfice jëm donc loolu mooy dëgg donc nañ convoqué équipe bi à temps 15h wala 14h45 su premier match bi démarré ñëpp a xam ne ñaari match bu ne 2h temps la avant 19h30 match bi am tey match bi su ko commencé na 15h heure bi yaa ngi football par exemple yaa ngi football 20 wala 30 minutes ci deuxième mi-temps bi avant ngi tàllam wala gunóor yi dem peut-être match bi football nañ ci minimum 15 minutes kon match bi jeex na ñu dem suñu yoon voilà. kooku mooy président ORCAV bu Diourbel di président ORCAV bu Diourbel di Moustapha Dieng Rass di bokk doonu tamit li nga xam ne moom moo directeur u stade bi mi ngi noonu comme solution moom li mu wax mooy nanu commencé li nga xam ne nii moom moo di match bi 15h kon mi ngi noonu xam naa lépp lu si ruusandi incha allah fii ak guddi di ngeen ko fi amaat information ci li nga xam ne nii moom moo di si yëf yi kon jàmm ak jàmm lañ leen di wax ba ëllëg ak jàmm incha allah